Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 19 janvier 2024 mu mel ne Ousmane Sonko ma ngay wéy def ay jëlare daal dinay amati ay ndam ni ki tey jii rek mu doon loo xamante ne rek lu triste lu doy waar la ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy détenu di Cap Manuel yooyu nga xamante ne rek ñoom ñoo yëkkati di toll ci 300 millions daal di koy jébbale ci levée de fonds bi nga xamante ne rek moom la waa Pastef di def mu doon lu doy waar loo xamante ne rek mi ngoog ginnaaw ba nga xamante ne rek prisonniers ya ca Mbuur ñoom it daal dinañuy rek yëkkati lu toll ci 100 millions kon tey jii ña nga xamante ne rek ñoom ñooy détenu yi nga xamante ne rek ñoom ña nga ca prison bu Cap Manuel yooyu la prisonnier daal di rek def lu am solo daal di cotiser lu toll ci 300 millions daal di koy rek jébbale ci levée de fonds bi nga xamante ne rek ñu ngi ko bëgg a jox ki nga xamante ne moom mooy ex Pastef ngir mu mën a waajal campagne présidentielle 2024 mu doon mbir bu triste boo xamante ne moom la rek détenu politique yi def foofe ci Cap Manuel ba nga xamante ne rek fa la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekk mu doon mbir bu triste boo xamante ne rek mi ngoog ñu ngay wéy di amal seen combat ca prison ba.